waaw asalaamaaleykum yéen waa Touba ca kanam maa leen di ziar bu baax di leen màggal bi seen wàccuwaay waa di wax ne kii malade bi lañ leen doon wax ñu koy wax maire Ndiaye mooy dëkk Mbacke Bari Touba Mbacke Bari loxo bi nag nii la ko suñu borom def mu tawat léegi nag mu infecté mi ngi nii bëgg ku ci dimbale te yàlla rek tax léegi moom dañ koy bàyyi mu wax li nga xam ne moom mooy mititam ak lépp bu ko defee ngeen déggal ko seen bopp parce que nettali moom ci làmmiñu borom la dàqee bisimilah. yéen maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant di leen siyaar bu baax ci kàddu borom dëkk bi lii nag yàlla ko dogal daal ci juróom-ñaari fan ci weeru tabaski sama doom mag moo doon génn yàlla dogal ñu togg laax bi ba pare ma daanu ci biir booli bi suñ borom dogal ci lii ñoom it waaye kër ga def nañ ci luñ man yóbbu ma jànnatu waa jànnatu def ci luñ man génne biira biñ ma génnee nag aw ma moyen pour faju may dem ci clinique yi ci li ma doomu aadama yi jox ma di ci faju di ci def daal nit ñi daal def ci luñ man ba léegi mi ngi der baa mu ngi waaye metit yi des na ci biir der bi moom metti lool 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 metit yi des na lool ba barki dimba def maa daane téye sama xol bi di ma miir def ma si biir su tar ba ma demoon ci jéggital bi ca laa woo xale yu góor yi pour ñu dikkal ba ci yéen seen bi sëñ Tuubaa teg pour ngeen jàppale ma ci ngir yàlla ak sëñ Tuubaa waaw loolu daal laa bëgg. waaw kon moom métit bi daal day métti tar lool ci biir. waaw day métti ci biir. guddi gi moom da nga faral di nelaw wala déet. léegi du ma nelaw de. doo nelaw de. day métti. est-ce que kon bu ko defee après danañ ko jéem a xool nuñ ko jàllalee moo mën a jàll incha allah rabbi jaajëf lii daal moom moo doon kii bi képp lu ci waay mën nag te yàlla rek tax nga dimbale ko ci métti na lool ba fa métti yam yàlla seetlu na ko métti na dina koy filmer nii nu ko gën a yéeme ma ngi ci li ci am na loo xam ne wér na sax waaye ci biir la des métti na lool kon bu ko defee ngeen gisee ko noonu waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah